mbokk yi mi ngi noonu bàkk ba jib na làmb ja sàjj na tey jii ñu ngi xaar làmb ju mag nar a dox diggante ki nga xam ni moo di Siteu bu Lansar Siteu bu Diamaguène waaye nar a daje ak ki nga xam ne moo di Lac de Guiers 2 bu Guédiawaye doomu ndeyu Balla Gaye numéro 2 muy làmb ju rëy joo xam ne tey jii ña ngi koy xaaraat fële ca arène nationale ginnaaw Modou Lo Ama Baldé Tapha Tine Eumeu Sène ndekki tey jii nag ñi ngi xaar làmb ju mag nar a dox diggante ki nga xam ne moo di Siteu bu Lansar ak ki nga xam ne moo di Lac de Guiers numéro 2 bu Ikiri Waalo muy ñaari mbër yoo xam ne làmb boole na leen waaye tamit amateurs yi ñëpp ki nu jox favori nag mooy ki nga xam ne moo di Lac de Guiers numéro 2 incha allah dinañ ñëwaat ci kanam tuuti ak sunu chroniqueur bi mu jàngatal ñu làmb jooju waaye tamit ñaari mbër yi ana kan mooy favori ginnaaw bi nga xam ne nag amateurs yi ñu ci bëree bëri ki ñu jox favori mooy Lac de Guiers numéro 2 ndax jàpp na ni moo ëpp doole moo dàq xeex moo dàq bëre waaye tamit ki nga xam ne moo di Siteu xale la ca léegi tamit xale màgg na comme ni ñu koy waxee ca liggéey na loo xam ni war na cee mën a daan ki nga xam ne moo di Lac de Guiers numéro 2 waaw kon nag lamb moom moo baaxoo noonu rek ku nekk di joxe xalaatam di woy favori di woy favori mais ñaari mbër yëpp ku ci nekk liggéey nga loo xam ne war naa mën a daan sa morom kon daal tey jii mën nañoo xaar lamb ju neex diggante Siteu ak Lac de Guiers numéro 2 ginnaaw bi nga xam ni ki ñaari dimanche yëpp nag amateurs yi daal mën na ñu ngi dund lamb bu baax a baax ginnaaw Ama Baldé ki nga xamante ni moo di Modou Lo ak Tapha Tine ak ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène ni ki démb sax Ama Baldé ak Modou Lo def nañ li nga xam ne moo di seen dernier face à face fële ca TFM muy lu rafet lool ki nga xam ne moo di Tapha Tine ak ki nga xam ne moo di Eumeu Sène nag ñoom defagul li nga xam ne moo di seen dernier face à face waaye lamb joojee daal dinay jeex ku ci nekk nar a waajalaat sa combat bi nga xam ne mi ngi sa kanam ndax ñaari mbër yi ñoom ñëpp ku ci nekk amaat nga li nga xam ne moo di adversaire ca lamb jooje presque 1 mois rek moo des ci seen ñaari lamb yooyu yëpp ki ci njëkk mooy Ama Baldé moom ki njëkk mooy Modou Lo moo nar a bëlee ak Boy Niang bu Pikine waaye tamit ki nga xam ne moo di Ama Baldé nar a bëree ak Gris Bordeaux bu Fass te kii nar a bëree le 1er janvier Modou Lo ak Boy Niang waaye tamit Ama Baldé ak Gris Bordeaux le 7 janvier lañ jàpp lamb joojee kon ñoom ñaari mbër yëpp ku ci nekk amaat nga combat mi ngi noonu lamb ja sàjj na incha allah dinañ ñëwaat teg yéen